is what, and I'm standing with my mother, I can say my auntie, and she's gonna speak in Wolof. Yeah, but you know to that. Man, man, you to the Fat Bin Jai. Fat Bin Jai. Okay, Fat Bin, your photo, okay? Man, Bulfoot. Like Bulfoot, okay, thank you. Originate from Banjul. Banjul, yes, I can see that. Okay, Fat Bin, you take a kiss now, you content, right? Okay. Because Combo Real Estate, the blood you can feel. So, lower sin bin, wobu. Mange Sante Yala. Okay. The girl is Sayyidina Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam, yes. Alhamdulillah suma mag bu gor okay mom domam yi ñom ñoo jënd fi ni ñom la ñuwal okay wow ngay sante yalla nak ci lolu ndik fim nekk ni problème kër yi dañ bari yes degal way alhamdulillah fi mom amuñ ben problème I know comme real estate wa amuñ ben problème wa digane yalla so jéxalé rek yes ñu ne la sa fayal pour sa téré kër nga fay pour sa téré kër yes ñu jox la sa kër degal ak wow man di wax degane yalla ñu amuñ ben problème yes ndik ñun ñu ngey jot suñu téré kër yi ñu ngey fay ñu fay nañ ba jéxal légui ñu ñoo jot suñu téré kër yi sante yalla bokku ci estate yi nga xamné ñu ngi am problème yi affaire kër yi ni kër yes amuñu lolu non lolu kay ñu ngey sante yalla di ñaanal ko bu real estate yes seen liggéey bi yalla na gëna jëm kanam degal ba ñepp gëss ci seen bopa ku nekk mën sé am sa kër def sa tukus degal ak degal ya boy you can see